xam deng nga mi nek mom nga xamene mom lay indi sebet te nekate sa alal la mu niro ak yow toroxal bi nga xamene mom lay toroxal dila wax ne man may sa alal ja ya nga amone man may alal ja nga dencion lol lepp su fekke ne dañ ko wax ñu nek fi ci aduna di dundate de waxu ñu amna xol yu bari yo xamne ñu ko gaaw gamene non lay demé do tax dañ fa aggu ngir nak bu la waxe ci aggu lu ko leg leg setané jekko la do ta waxul yalla la a waxu yunus sallallahu alayhi wasallam da nga ci am ñaari xel lolu amna way la am ndax lu ngi sos la way la deggal lolu yeb xel yi ak xol yi leg leg mu ci am ay jax jax ñu wara jax jax ci wax ju magani da nga wax ci ci baax ci rafet bu baax mo wax ne waaw yow ci ban xasango kanam xar kanam ci ban kanam ngay dajé ak yalla bima koy laaj mo ñi mu bëgg wax mo ne yow mi nga xamé ne da ngay dox da nga bu mu ciofel amna mu ciofel bo xane bi leg leg goor ñi diko def té dañ la ka téré wax né so taggo ak jigen yalla jox ko ay goné bu top sa xol xon ci goné yoya né ya ko yalla sa bop ci kaw né soko bayé ak sen ndey ya len di amel ab dund ba joxe dund bo ko taxé nga xon ci ko té nga dok nga bu mu tefel ngi dox digënté doom ak ndey ñu wax né bu ñu tole ci ndaw da nga leen ni bayyi ak sen ndey lu ngeen am nak lu ngeen am sen dole ngeen jox ko sen ndey mu dol ko ko ci xonté bi nga xamné mom lay xonté doom yu nga xamné mo do tax sen digal te ba ca top na sen xol bu ngogu ne bu len ko dox ak yami nga xamné da ngay jox bu mu mbagnel bu mu noné bo fekké nit zéro nga daw ci digati ne ah ki de bo xamone nangam nangam da nga jox ko la mo ne yow mi taxé la non bo légui ban kanam nga jakkalo ak ba ban kanam nga dajé yalla kon lu yépp na ci ba sul xel dok mu ciofel ak jox bu mu mbagnel wa illa bu mu nonal nañ ko moytu bu baaxa baax ñu wax ne ay téméri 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 ak ay at yu bare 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 jaar na fi ak yu def ci kanam mu ne ay bés bu ne guddi ak xamel ak guddi ak dine suñu borom din ci garal suñu yonte sallallahu alayhi wasallam mbolem di fi jamm jëf dama ta bayyi xel ngi non motax ni ñi koy garal guddi ak xamel ak guddi ak dine jëf ni matna di fet ndax ci rañaan nga sallallahu alayhi wasallam dem na ci asamaaw benel fekk fi ñent yalla adam alayhi salaam bu xolé bor bi bu xolé ndejorom da demoon bu xolé cham ñam da di joy ci na yanga ñu tawtal sun dal laaj ci laaj bi nepp ak sunu mami sunu baye ñi muy def ni di mbengani bu mengé né joram moy bu mengé té tamé ñom té dé gagné lu waral lool mënako yalla da koy wan jabotok gi nga xamé né dañu dem aljanna ci wétu né joram war ci tam jabot gi nga xamé tam dañu dem sawara
défé dom gi nga jour askono ci yow ñu wal la né mu ngi ni nga janam la jëm ku nekk xam na né du neex ci xol yi nga xam né mo jour mo yalla def ko wal ñi yalla wal nak ñi jour ci yalla wal leen ci jurma la bi mu fété lu bañ ñu jamu boromam bété adama la jur way mënu ci dal yalla wax né kep ko ma jamu wul bété fétal ci jamu gi nga xamné mo mala la sant nga fétal bañ baté té kenn du tax sama di nga tax ñew sawara yo la ko def kon lool itam ñu ba ci xel bu baax ba wel wi nak du ci ba def ci lu baax te yalla ne na ngeen ragal yalla ci wel wi te barel ak top gën ko top ci wel wi su ko defé bu déwé la nga xamé né moko wat digantem ak jamon yoyu tax ci taxaway bobu mo ne taxaway rek tal bobu mo ne dina ko matal ci ñom or dum ñettel ak fukel ci wer ni ah waman dum ñetti yone sa da ko yene won da ko wona def ke bi la wo wala ko nek xamne kon dimanche atine mo dum ñettel bi ci ko lañuy re ko man te jekko ko nga ne lolou da nga ci roy sa yunus sallallahu alaihi wasallam ci yene ba mu yene won ne bu ko fekke be dewen dina ka def yene bobu nga jëm ci roy nga wor dum ñe telephone fekk ko nak ci fukke bi nga xamé ne dañ la danaka wor momi top gala lolou li ñu dégg ci jamane yi ci kemtanu sunu borom tabaraka wa taala ci ben doom adam ñu wax ay atam yu neew yalla la muy def xol ci ayat yalla muy def ci jabaram dong la kay ci xol ay ba nga di deg dañ ci yalla la yalla lu ko neex lay def ci wax na ñetti at la maak naka la mën a amee yan ndëgam xorandom lay waxlo fii jamono yotee la Suleymaan ba Suleymaan dégg wax boobu ah jar ko muy ree xorandom waaw kon kay lu toll ni mbindeef mu yàlla bind bu ko waxlo ci jamono bu ko neex ke lolu wax deug yalla da ngay jeul rek ne yalla yalla sañ na pour julli nak ndok nak ci ñom ndax comme mom limuy wax yeb l'islam bi la wax ne dañu ko japp nañu jamu yalla bu baax ragal ko te top yaron nabi sallallahu alayhi wasallam meni da fay yeesalat jappat gi ala kul alim te lolu ko fekk ca lola da nga setal sa bop rek su fekke ne xalon nga yorom ak japp nga jappat te xam te kemtan gi ko xamne da fay fatale fatale gi bu fatale nak yalla mo xam bu nit ñi jappé lan mo ci top yalla mo xam bu nit ñi jappulé lan mo ci top da fatale gi mu fatale kat du ab il rek lay fatali bay ki nga xamé neko ci dine doom adam yépp lay fatali yalla doom adam yépp ci ko suuf lay fatali yalla sallallahu alayhi wasallam ni seen bima am da dina dem rom dina dem mak bu démé ba ci pays yoyu nga xamné kon
jëm rek ci ajulit waye ci dom adama yeb la jëm ci tanu yalla ak cëbërem mo fay fofu ñu japp ko nonu te xamne te julli ba nañu mëna dolé gëm né lañ jappon ba lañu japp dëgg la ñu gëna fitali dëgg gogo e kannaaw ko xane bi amna ku ñew kat diñu fatali e yalla parce gogo nak fata baye xel da dañ fal di am ñu yété ñaare wote wote ba ngant am ci yalla day dal di ko baru ko neex bu ñu fatale wote ñe uyu bu mucc di am ci fepp jamono ñoña ñoy mucc kon nak dega na ñu ne dina ñew ko mana téru ji dem téru ko xol ko gën ci yem sa borom tabaraka taala defal ci yem mom mom yem sa seen borom mi ci ciobarem ak say sañam ak ay dogalam ñeenti at di warate a lolu yalla mo ciobar ko dem nga seen dam te meni mak muy warate na te kon lolu kat ciptanu yalla rek la ciptanu sunu borom la yalla kenn duko bëddi dara mo feñe rek say sañam ak ciobaram naka daldi feñe rek kon ñu goor goor ci bu baax gëna daataat ñu xol ci limu wax ne fekke ne ragal nga yalla deug deug ragal yalla mu ne du ngeen dug aljana ci jamm xena kon nak loolu mo ma ta ñaan yalla defal ñu deug deug ragal yalla ñu ko yalla defal hormati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ben khadim ma ta waxtan ko dama dang koy waxtane ci yoon bi nga waxtane ko rek ñu ñaanal jullu ni dem siara fe ci bis bi da nga ndax dafa dafa xala jaay waxa do xal xal la wax wa ko Thank you.
Je suis
agar di bawa mangku cuma tu terlalu dipenangkan mangku dem sengkan lagi. Minasa betul tapi minasa dengan sengkan lagi jauh sengkan lagi apa yang dengan cipu sengkan lagi tak dengan betul tapi sengkan lagi ayat dengan jema jadul pamel makanan bisa bunyi makanan dulu dulu dia mana dulu coba yang lain karena jalan jalan jadi yang jadul jema dah pertabarkanlah ini yang jadul jema